أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziar di ñaan yàlla mi dara tawul mu defal leen jàmm mu defal ñu ko ci barke alquranul karim di ñaan yàlla mu dolli ñëpp sutura ak jàmm te jéggal ñi jiitu ji ci barke alquranul karim ñu dellu ci tey ci wàllu tabia yi ak lu jëm ci wàllu sarax yi ak heure yi étoile yi di taxaw def ci ay leeral yu gàtt incha allahu taala bu soobee yàlla di ñaan rek yàlla mottali lépp ba ku ci dégg dara boo ko jëfandikoo mu jariñ la bu baax a baax tàmbalee ko nag ci benn luy niru question buñ ma laajoon par rapport ak xëy na enregistrement bi ñu def ci vidéo démb bi waaye loolu dafa sensible tellement que xëy na bu fekkoon dañ ko laaj noonu rek diñ ci mën a tontu mais dañ ko kole ak turu jaambur te man loolu dama koy maytu bu baax parce que alquranul karim daf ñu tere lu mel noonu rawatina gëstu mbiri nit wala tajassasu waaye it am na fu mu ñu wax ne bu ñu leen indilee xibaar na ngeen ko gëstu foofu xëy na duñ jàpp ne baatu faasiq bi ku saay-saay rek lañ koy jàppe mais képp ku mën a indi xibaar rek nañ ko gëstu in jaakum faasiqun bi nabayin fa tabayyanu loolu nag lam ca teg moom mooy soo leen ko defut mën na am soo leen waxee wala ngeen jëf rëccu mën na am laaj bi nag moo di dafa wax ne kilifa googu ñu wax ne dañ ko jàpp ci wàllum coow loolu ak journal yi niñ ci bindeeg yooyu ñu am tuuma yu ñuy teg ci ndoddam muy wax ne dafa gis ci journal yi ñuy bind ne nee na li nga xam ne moom lañ koy tuumaal defu ko ak sagoom dañ ko liggéey ba mu ngi ciy tuumaal ay nit moom nag li muy laaj dëgg-dëgg mooy ndax mystique mën na loolu su fekkee dama enlever turu kooku ñu ci tudd mooy sëriñ boobu ñu ñaan yàlla defal ko jàmm ak teraanga mu delluwaat ci njabootam su ma enlever turam génn ko ci daal di wax rek ci xam-xam kese damay wax ne nit mën nañ ko xabtal ba moom sax muy yàq alalu boppam mën nañ ko xabtal ba mu tëdd njabootu boppam mën nañ ko xabtal aussi ba muy naan sàngara mën nañ ko xabtal aussi ba mu egg ci jëf loo xam ne kuñ ko wax rek li ngay njëkk a wax de mooy loolu moom diw du ko def wala nga daal di ko cay xeeb loolu mystique mën na ko waaye lu ci ëpp dafay jaare ci wàllu xërëm ak xam-xam yu bon yooyu comme liñ doon tudd démb ci vidéo bi jàll kon mystique moom mën na def loolu waaye nag nga distingue bu baax a baax waxuma ne moom kaawam noonu la demee waaye dama wax rek ne mystique mën nañ ci xabtal nit ba muy def ay ñaawteef yoo xam ne maanaam ku ko gis rek xeeb ko mën nañ ci naawtal nit it ba dootu toogati benn place day wër rek mën na dem ay weer wala ay at dellu siwaat mën nañ ci xabtal nit aussi ci sàngara comme ni ma ko waxee mën nañ ci xabtal nit aussi ci njaalo mooy sëyeg jigéen boo takkul wala góor bu la takkul comme ni ma ko waxee démb yooyu mën na nekk ci mystique bu nekkee kaawu sëriñ bi nag li ma ci mën rek mooy ñun ñëpp ñu ñaanal ko yàlla dolli sutura ak jàmm ci barke alxuraanu karim te it ñu mut di bañ di gaaw a juger parce que journal yi moom ak ñi ci liggéey ay kilifa yu baax lañ xëy na ñoom yu rafet jikko sax xëy na waaye daal mel na ni information lu ci ëpp bu laalee seen famille wala lu bokk ci ñoom dañ ciy maandu te bu laalee keneen dañ ciy sawar information nag bu fekkee noonu lay demee moom mat nay tey ndax li tax muy mat a tey mooy comme bu laalee ki koy wax bu ko laalee rek da ciy noppi bu laalee keneen mu wax ca day mel ni day wuute ak maandu te mbir moom ak mu mënti doon rek bu ca maandu amut rek
daamut a tey kon moo tax daal lépp luy génn ci xibaar yi moom mot naa tey bu baax a baax a baax rawatina nag ñu koy jaare ci yi xew léegi ci réseaux sociaux yi dafa mot a tey ba jéggi dayo lool sax ndax nit ñi moom ni ñu mel fi mu ne daal jéggi na dayo moo tax yu bari daal balaa nga ciy soreeti del tey bu baax a baax loolu daal xam naa ne mënoon nañ ko cee wax incha allah bu soobee yàlla ñaan yàlla suñ borom musal ñu bu baax a baax te dool li ñu sutura bu ko defee nag bu dee tabian yi moom dañuy tàmbali rek wax ne alhamdulillah kii mu ngi tudd daba nag tabian bi mu amee dafa nekk maa u moom ndox étoilam nag nekk première position ci seen tabian doon ndox ba pare étoile bi nekk mariex étoile bi nag moom dafa bokk ci ñu wax ne dafa lëndëm waaye nag moom xam naa mbir yi mën naa bañ a gaaw ci moom waaye nag lu mën a xewit mu xam ne daal bu bëggee décanter situation bu yeboo mu fonk saraxe pomme rouge wala mu fonk saraxe xorom wala jën wala sax soow yi daal du ñàkk bu ko dee def mën na ko dimbali bu baax a baax ci dogalub yàlla mu xame ko noonu boo defee nag heure bi étoile bi di taxaw moom danga koy wax rek ne dimanche midi astafurlah 1h benn yoon boobu lay génn lundi nga ne ko day génn 10h bu demee mu ngi dellu si 17h mardi nga ne ko day génn 7h bu demee day génn dellu si incha allah 14h mercredi nga ne ko 11h lay génn bu demee day dellu si 18h alxames nga ne ko day génn 8h bu demee day dellu si incha allahu taala 3h ajjuma mu ngi génn incha allah bu àndeek dogal yàlla mi dara tëwut midi benn yoon boobu rek lay génn samedi mu ngi génn incha allahu taala ndem soom ne yàlla 9h bu demee day dellu si 16h te mooy 4h kon yi yu mot a xam la yu mot a bàyyi xel la ndax dinañu dimbali ci mbir yu ñu bare boo defee kii moom mu ngi tudd sala boo defee moom sala mi nag tabixa bi mu am dafa nekk hawa yu maanaam ngelaw la étoile bi nag nekk zuhratu mooy Vénus bokk ci étoile yi nga xam ne daal dañoo leer waaye daal lu mën a xew rek mu fonk tàndarma sarax ak perkal wala tishi bu mënti doon loolu dina ko jariñ bu baax a baax bu ci booree dolli xam rek ne étoile am dimanche 8h lay génn bu demee day dellu si 3h lundi 12h benn yoon boobu lay génn mardi day génn incha allahu taala 9h bu demee day dellu si 16h mercredi nag moom mu ngi génn 1h donc benn yoon boobu lay génn jeudi mu ngi génn 10h bu demee day dellu si 17h vendredi 7h lay génn bu demee day dellu si 14h vendredi moo aaye moo tax loolu moo tax xam la samedi 11h lay génn bu demee day dellu si 18h kon daal mbir ngi noonu ñu jàpp ko te ñaan yàlla mu dooli sutura ak jàmm ak teraanga bu baax a baax ci barke alquranul karim